ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques daal dinay amal akub jëf joo xam ne depuis ba Sénégal di Sénégal ba tey benn ministre musu koo daal di amal ndax kii di Alioune Sall daal dinay jàmmaarloog ñetti entreprise étrangère yu nekk ci réewu Sénégal yi nga xam ne boo dajale woon liñ daan fay réewu Sénégal impôt ci 5 ans du doon mot sax xaaju milliard mu daal di leen di fayloo lu tolloog benn ñaar ñett ba ëpp sax ñeenti milliards te ñooñee dañ koy fay léegi ci benn at ci réewu Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Alioune Sall ginnaaw bañ ko tabbee ministre de la communication de la télécommunication et des numériques ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu àggee woon ci ministère am dafa fekkoon ñetti contrat yu bon yooyu nag benn bi ñu ko daal di signé moom mooy régime Abdoulaye Wade ñooñee ñoom ñoo signé akub contrat ñoom ak waa RFI rajo France Internationale si li ni mel waa rajo France Internationale dañoo am ci réewu Sénégal ñaari fréquence yoo xam ne ñoom lañ fi doon jëfandikoo te at ba at lañ doon fay réewu Sénégal te 10 millions rek lañ daan fay li ni mel nag moom moo sabab Alioune Sall daal di oo représentant wu RFI yi ci réewu Sénégal ngir ñu daal di toog daal di waxtaan renégocier waat contrat boobee nag kii di Alioune Sall ginnaaw ba mu ko renégocier moom ak waa RFI li ni mel daal dinay may réewu Sénégal léegi at bu yàlla sàkk muy gagné ci lu tolloog 675 millions de francs CFA waaye tamit ba tey si li ni mel kii di Alioune Sall ñaareelu contrat bu mu daal di fekk ci ministère am ba tey waa régime Abdoulaye Wade ñoom ñoo ko signé woon te contrat boobee dafa jaar ci diggante réewu Sénégal ak entreprise française bii di Canal Plus ci clause contrat boobee nag waa régime président Abdoulaye Wade dañoo signé woon ak contrat bu bon a bon ngir réewu Sénégal ndax ñooñee dañoo nangu woon waa Canal Plus bi nga xam ne at bu yàlla sàkk ci réewu Sénégal seen chiffre d'affaires day toll ci 40 milliards de francs CFA kookee di leen di fay 75 millions de francs CFA rek comme impôt ci réewu Sénégal li ni mel moom moo sabab rapport bi nga xam ne dañ ko amal ci atum 2018 jàpp atum 2022 ñu daal di fay xamle que ne Canal Plus ci 5 ans daal dinay liggéey ci réewu Sénégal si lu tolloog 191 milliards de francs CFA waaye ci 191 milliards de francs CFA yooyee réewu Sénégal 375 millions rek la ci daal di am loolee tamit moom moo sabab kii di Alioune Sall daal di oolu ñi nga xam ne ñoom ñooy représenté Canal Plus ci réewu Sénégal ñu toogaat daal di renégocier contrat boobee nga xam ne baaxul ci réewu Sénégal te renégociation boobee nga xam ne Alioune Sall daal dina koy am ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi représenté Canal Plus daal dinay sabab léegi réewu Sénégal at bu yàlla sàkk day am 4 milliards 500 millions de francs CFA bi nga xam ne waa Canal Plus dañ ko koy fay comme impôt ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Alioune Sall ñetteelu contrat bu bon bi nga xam ne moom la fekkoon ci ministère am waa régime président Macky Sall ñoom ñoo ko signé woon te contrat boobee dafa jaaroon ci diggante réewu Sénégal ak waa rajo Sine International RCI si li ni mel nag waa rajo Sine International benn fréquence lañ amoon ci réewu Sénégal biñ daan jëfandikoo waaye ñooñee at bu yàlla sàkk 5 millions de francs CFA kese lañ doon fay réewu Sénégal si li ni mel nag kii di Alioune Sall dafa owoon tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy représenté waa rajo Sine International ci réewu Sénégal ñu toog daal di renégocier contrat boobee nag ginnaaw bañ ko renégocier ba noppi kookee di Alioune Sall daal dinay fexe ba réewu Sénégal at bu yàlla sàkk léegi dina daal di gagné lu tollook 150 millions de francs CFA jëmale ko ci contrat boobee nga xam ne dafa jaar ci diggante réewu Sénégal ak rajo Sine International ba tey si li ni mel ginnaaw ba Alioune Sall amalee taxawaay bu am solo boobee pour réewu Sénégal waa Canal Plus dañoo daal di teg seen plan d'action ngir jéem a contrer jëf joojee nga xam ne Alioune Sall daal dina koy jëmmal ci réewu Sénégal si li ni mel waa Canal Plus dañoo daal di xamal abonné yi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo seen bouquet yi que ne dañuy daal di yokk seen tarif yi ndax bépp abonnement bi nga xam ne nit amaloon na ko fa dinañ ci daal di yokk 10% ndax réewu Sénégal lu mu leen teg ci impôt dafa bëri ba jéggi dayo ginnaaw nag ba waa Canal Plus amalee taxawaay boobee
kii di Guy Marius Sagna di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal dafa bind akub bataaxal daal di koy jëmale ci Aliou Sall daal di koy xamal que ne yokk boobee waa Canal Plus daal di amal teguñ ko fenn te moom moo koy soutenir di ko xamal que ne na gën a taxaw temm daal di jàmmaarloog waa Canal Plus ndax ñooñee yoonu réewu Sénégal mayu leen ñuy jékki-jékki di yokk seeni tarif ndax état bi da leen a fayloo impôt boo xam ne par la force dañ ko war a fay ci réewu Sénégal lu sabab nag waa Canal Plus daal di am fitu ñëw ci réewu Sénégal di yokk seeni tarif ndax dañoo daal di yokk impôt boo xam ne dañ ko war a daal di fay lu ko sabab képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne loolee bu waa Canal Plus amee fit boobee justice su réewu Sénégal moom moo ko daal di may lu sabab nag lu ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mass Seck di akub producteur scénariste ak réalisateur ginnaaw ba mu bindee woon akub série sénégalaise ba noppi tàmbali di ko réaliser ginnaaw ba mu proposé waa Canal Plus ngir mu daal di leen koy jaay waa Canal Plus dañ koo tontu woon que ne séeréem bi intéressé na leen ba noppi daal di sàkku ci moom mu jébbal leen scénario bu mu daal di bind waaye tamit daal di sàkku ci moom mu daal di leen di jox quelques épisodes yu mu jotoon a daal di réaliser ba noppi ginnaaw nag ba kookee di Mass Seck joxee li ni mel waa Canal Plus si la leen gëjee dégg waaye tamit waa Canal Plus yemuñ si li ni mel rek ndax dañoo jëloon scénario boobee nga xam ne moom la Mass Seck bindoon daal di ci réaliser akub série si bi nga xam ne dañoo daal di changer personnage yi ba noppi daal di jël série boobee daal di koy jaay waa Netflix si li ni mel nag ginnaaw ba leen Mass Seck toppee woon ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di leen di jébbal document yu firndeel que ne waa Canal Plus dañoo sàcc film bi ba noppi daal di koy produire ba noppi daal di koy jaay yoonu réewu Sénégal luñ ko xamaloon moom mooy que ne moom ñum jàppanteel du Canal Plus Sénégal waaye Canal Plus France la daal di jàppanteel te loolee moom moo sababoon ñoom ne duñ mën a daal di atte kookee di Mass Seck jëmale ko ci coow li nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante moom ak waa Canal Plus bu France. te lu leer ba am moom mooy que ne Canal Plus bu France bu Sénégal bu Suisse bu Belgique ñoom ñëpp ñoo daal di bokk yem ndax Canal Plus ak firme international la boo am ay kër saal yu koy liggéeyal waaye lépp Canal Plus la ginnaaw li ni mel. waa division spéciale bu cybercriminalité tegee loxo Babacar Thioune te ñu ëpp ci sénégalais xamee ko ci tur Kocc Barma enquête yi ñu jot a amal ci jëmmam daal dinay sabab waa cybercriminalité daal di njortu ko ne kookee am na xaalis bu bëree bëri bi nga xam ne war naa daal di sabab procureur de la république yokk ci chef d'accusation yi blanchissement de capitaux. c'est li ni mel waa division spéciale bu cybercriminalité ci enquête yi ñu daan amal jëmale ko ci jëmm kookee di Kocc Barma dañoo dem ba daal di découvrir benn compte bancaire am bi nga xam ne 49 millions de francs CFA ñoom ñoo ci daal di nekk waaye nag compte boobee compte la bu am activité si bi nga xam ne chaque 2 wala 3 jours day am xaalis bu fay dugg daal di fay génnaat ba xayma bi daal dinay toll ci 200 millions de francs CFA ci benn weer. waaye tamit kii di Babacar Thioune ñu gën ko xam ci Kocc Barma bañ daan perquisitionné këram dañ faa daal di fekk akub document buy firndeel que ne kookee moom restaurant bi ñu dippee Edis te restaurant boobee ci norme tey génnee xaalis bu bëree bëri waaye tamit ba tey ba ñuy perquisitionné këru Babacar Dioum alliance Kocc Barma dañ faa fekkoon ay oto yu bëree bëri ci biir oto yooyee nag am na oto yoo xam ne kookee di Babacar Dioum moom moo ko daal di moom waaye tamit am na oto yoo xam ne moomu ko waaye lu leer ba am moom mooy que ne waa division spéciale bu cybercriminalité daal dinañ fay fekk benn Mitsubishi L200 boo xam ne bu bees tàq la te kilométrage bi moo ngi à 0 waaye tamit daal dinañ fay fekk tamit benn BMW X1 boo xam ne tamit bu bees tàq la boo xam ne tamit kilométrage bi ci 0 la daal di nekk te ñaari oto yooyu yëpp dañ ko daal di enregistré ci turu Babacar Dioum. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah. te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.